bu may wax ak yow déggoo ma lan ngay seetaan ah ok dégguma la sax man de Mboyeen TV laa nekkoon doon seetaan nii télé bi nga xam ne ñoo lay jox ay information yu leer te wóor ba pare nag ci actualité rek la. kon suivi Mboyeen TV la seen number one di Bawal waaw. man la Abdou Aziz Diom maire commune Thiakhar nekk ci département bu Bambey ñu ngi leen nuyu di leen ziar ci màggal gi nga xamante ne nii moo di màggalu Daaru Musti yàlla suñu borom def tey ñu jiite délégation bu mag jóge Thiakhar ki ñuy màggal si di kenn ci yoon wi Serigne Modou Kara Sylla mi ngeen ñu fekk tey diwaan ñu dal këram mu nettali léegi ci kàddoom ne fii ku fi ñëw rek da ngaa jël sa cër ndax cër boobu la taalibe yëpp am ci borom Daaru Muxti kon nag bis bu mel ni bu ñu ko amee ci yoonu murit kilifa yu tedd yi bu ñu leen amee taw feex la ci ñun du ñu suñu borom dafa fekk bis yi di ko ànd di ko màggal si loolu moo waral tànk yi ki ñu fi fekk di Serigne Modou Kara Sylla diwaan dañoo jur doon suñu sëriñ doon suñu lépp di suñu sak ci yoon wi ñu am mbégte bu baax nag fekk si ko fi ndokkel ko ci bis bi nga xamante ne nii lu ñu am moom la ànd ceeg mbokki taalibe yi ñu àndal yëpp Thiakhar di ñaan suñu borom mu sotti ñu xéewal ci barke borom bis bi sotti ko ci réew mi réew moomu nag nga ma laaj ci tolluwaayam du ñàkk ci démocratie léeg-léeg mu am ay jafe-jafe waaye yaakaar naa li ñu boole Sénégal noonu lañ ko waajalee bu ñu ci bàyyee xel rek danañu jéggi tolluwaay bi ñu nekk. borom defal nañu ñu am ay na culturel yoo xamante ne nit ñi bu ñu bokkul waaso nit ñi bu ñu bokkul sax léeg-léeg langue bu ñuy wax bokk nañ fenn fu ñuy sukk tey fii ñu sukk tey ci Sëñ Kara boo dikkee di nga fi fekk séeréer bi di nga fi fekk joolaa bi waaye jéggi nañ sax xeet bi bis yi tey boo fi ñëwee da nga fi fekk suñu mbokku chrétien yi ak bis yu mel ni yii yu diine l'islam am ñu bokk ak ñun duñu ko màggal donc cohésion am na Sénégal te loolu dafa nekk cëslaay boo xam ne bu ko kenn fàtte bu kenn jiital sa intérêt ba tax nga fàtte ne Sénégal gi ay nit dañoo def sacrifice yu mag a mag a mag a mag pour tabax li nga xamante ni moom moo fi nekk kon li ñuy ñaan mooy ne ñëpp wàcce xol yi waxtaan trouver ay solution te xam ne nag Sénégal jiitu na suñu dund ñun ñii fi di taxaw tey ba mu gënee metti am nañu taxaw xeexal réew mi tey tamit dañu koy xeexal suba ñi fi nekk dañuy dem bàyyi ko fi ngal la nañu fexe ba li ñu fi fekk ñu bàyyil ñu ko fi ci ndono bu ñu ko yàq ba ëllëg bu ñuy joxee lenge yi wala bu ñu ko jox génération future ñu jox leen réew moo xamante ne ni xamuñu coup d'état réew moo xamante ni xamuñu rayante comme ni ko ñeneen ñi di defee doon bëgguñu ko fenn ci àdduna bi rawatina ci Afrique waaye loolu responsabilité ku ci nekk la ci kon na nit ñi dalal seen xel gi faat bokk def waxtaan te xam ne waxtaan guerre boo gis ci table lay jeexe ci waxtaan kon nag bu ñu amee xel laata bali di tàkk fu ne laata bakkani di wat nañu jiite waxtaan